li ma gis ci réew mi jolli ma kaamil alxuraan bi ndax yaa gisee lii muy def nii àndul ak sagom dañ ko def dañ koo xaftal te dana defaat lu gën a pire lim def nii diggante Sa Thiès ak Zarko naan Zarko na wuti ji gàllaaj laa ilaaha illallaah Zarko na wuti gàllaaj ci boppam bu baax a baax a baax a baax ñu ko jege ñu ngi koy xeex moom طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع jërë ngeen jëf sunu mbokku internet yi mbokk biir réew mi ak mbokk bitim réew ñu ngi leen baax di leen ziare yéen ñuy seetaan suñu différentes plateformes comme ni ñu leen koy faral di defalee di leen seetal kilifa yi ñi nga xam ne dimbale jaamu yàlla yi rek moo leen tax a jóg tey ñu ñëw fii ci Touba jël si jënd jëmm joo xam ne boo jàkkaarloog moom xam ne jëmm ji yittee jaamu yàlla yi moo ko teree nelaw muy Serigne Cheikh Abdou mu Serigne Saliou Serigne Cheikh Abdou wax fi ci 2025 révélation yu ama am solo yoo xam ne defoon na ko fin 2024 ne woon 2025 bi ay tàkk-tàkk moo koy ibbi ñëpp yéemu Serigne Cheikh Abdou waxoon ci combat Ada Fass ak ki nga xam ne moom mooy Lac de Guiers ne woon gisuma Ada Fass fu mën a daanee Lac de Guiers kenn mënta wax ba du jël ndam li ci kaw Ada Fass Serigne Cheikh ñu war a waxtaan ak moom ci actualité bi mi àggsee moom ak Mame Matar Gueye Sa Thiès Zarko jàkkaaroo na ñoom ñaar ñu dégg turu nga xam ne moom mooy doomu président de la République Macky Sall ñu koy tudd ci ab xaalis lépp tey dina leer ñu war a waxtaan ak Serigne Cheikh Abdou Serigne Cheikh ñu bàyyi la nga nuyu ak mbokk internet yi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan ñu soog a dugg ci waxtaan wi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم هو الذي يعلم سركم وجعلكم ويعلم ما تكسبون وإن تسهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى وسمع الله لمن حمده وأنزلنا محمد الكتاب والخيازني asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sëñ Abdallah ñu ngi lay nuyu di nuyu waa Sénégal ku ci nekk ci aw turam ak ci santam tey nag nuyoo bi sax du gudd ndax li ma war a wax dafa bëri li ma gis ci réew mi jolli ma kaamil alxuraan bi ndax li ma war a wax ci réew mi dafa bëri tey te xam naa ne ku bëgg a gis lu doy waar ay révélation yoo xamante nii ci 2025 bii ñu nekk nii mbindeef du ko dindi déglu lii ma lay wax ci émission bi ba mu jeex kaamilub alxuraan laa téye nii di wax wallahi wa rabbul kaabati li ma gis ci réew mi dafa danse Abdallah laa ilaaha illallaah waa sëriñ Cheikh loo gisati Abdallah li ma gis ci réew mi dafa danse laa lay waxante nii fi mu ne nii may waxe yow nii laa ilaaha illallaah dama gis lu doy waar ci diggante Zarko ak ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès te dinaa la ci wax lu doy waar ci émission bi dinaa la wax kii daan wax la nan la koy daane ak jël bi ñaata minute lay doon dama bëgg bisimilah ñu commencé émission bi waa sëñ Cheikh yow te commencé ngaa yëngal réew mi te commencé guñ de dafa am lu ma metti dinaa ci ñëw ci biir émission bi loo xamante ni sëriñ si dañ koo jugte di ko def muy jël xaalisu jàmbur mu di la woo téléphone nga bañ a jël nit ki ba nga xamee ne mënoo ñaanal nit ki waroo woon a laaj ab xaalisam di ko jël nit ki su fekkente ni amoo xam-xam boo ko ñaanal léet maandul boo mënul ñaan bàyyil ñi mën ñu ngi fi ñun yàlla dénk nañu xam-xamu lasraar xam-xamu lasraar yemawuñ ci ak ku yàlla bind caaxaanuñu ko xam-xam bi caaxaanuñu ko suñu maam yi dañu ko fee bàyyil ngir ñu jëriñ ci jaamu yàlla yi li ma siy jëriñee jaamu yàlla yi nii ku ma gis nga nar koo yàq wallahi wa rabbul kaabati su ma defee li may def ba noppi du ma ci waxagun dara sax nañ dem ba ci biir ci émission bi incha allah jërëjëf sëriñ Cheikh fi ñu ëmbale waxtaan yi moom mooy coowal Mia Guissé jamono jëlee passé defoon ko ci ay révélation yu ama solo waxoon ne Mia Guissé gis naa coow lu rëy lu ne ci kanamam tey coow loolu dafa mel ni am nga raison ci kaw Mia Guissé ak Mame Matar Gueye bu Jamra ñu ko jëm ci yoon bu may wax dara dama koy wax balaa muy egsi waaye du ma bàyyi ba la may wax lay xew di xew may soog a wax le 31 décembre bii jàll ci guddi gi laa toog ne leen Mia Guissé lii muy def nii àndul ak sagom dañ ko def wallahi wa rabbul kaabati dañ ko def ma ne leen dañ koo xaftal te dana defaat lu gën a pire lim def nii ndax bam solee woon solom goog nga xam ne moom la soloon sa bitim réew nit ñëpp di ko coow góor jigéen mag ndaw laa ne leen li muy defaat moo gën a pire lii laa ilaaha illallaah wallaahi wa rabbul kaabati kum neex nga dem seetaani ci émission yi boobu ci laa def révélation daan ne leen 2025 bi at mii ñu nekk mi atum sanatu saxbaan ci ay tàkk-tàkk lay ubbee wallaay dëgg la mu ubbee ak ay tàkk-tàkk di tegle di tàkk juróom benn fan ca bitim réew laa ilaaha illallaah Sénégal fii lim tàkk ren mësu koo tàkk ci année sëriñ dafa am sëriñantu am ma ne leen Mia Guissé mii dana defaat loo xam ne moo gën a pire te bu boobaa mën na cee jaaree am ay tolof yoo xamante ni moo ko ciy dikkal convoqué nañ ko police tey la ma leen waxoon egsi na wallaay dëgg la man du ma waxantu loolu nag teguma ko ci lenn lu dul seet rawhaaniya wallaay dëgg la seet yemoo ma ci ak ku yàlla bind maanaam doomu aadama bi nga xamante ni dafa bëgg a xam ay saraxam bëgg a xam tabixam ba xam tabixa turaabi yu la wala xawaabi yu wala naari yu wala maa yu kooku na seet si sëriñ Cheikh Abdou mu sëriñ Saliou mbaa nga jokkoo ak man téléphone jox ma sa tur ak sa tur waajur wu jigéen danaa la wax ci yow loo xamante ni ba nga juddoo ba jonni yàlla tey
mosoo ko dégg ci sa nopp bi. laa ilaaha démb ci guddi fii la nit toog ma seetal ko ba noppi mu toog di jooy. allahu akbar muudu boo xamante ni mu nga bitim réew yor njabootam yoru këram. yor alal julul jeex ñu yàq ko def ko sànni ko korte nga xamante ni ngelaw bopp lañ ko dóor. laa ilaaha illallah. du nelaw guddi du nelaw bëccëg fii la ñëw keroog démb bi ma ko seetalee démb ci guddi wallahi wa rabbul kaabati ak kaamilub alxuraan bi ma téye fii la toog di jooy ne ma sëñ bi ma ne ko mu ne ma ba ma juddoo ba jonni yàlla tey lii nga ma wax ci seet sëriñ mësuma ko wax ci seet te fu nekk dugg naa fa ci àdduna nee na ma feebar bi am na at ak genn wàll ci man waxtaan nañ man ak moom ba ma ne ko boo ñëwee ginnaaw suba ma faj jàngoro bi ba mu wér dindi korte bi def ko kala ko defoon mais yaa gisee nag ci guddi yi ñu toll nii bu jugul ci boppam du baax ci moom non jërëjëf Serigne Cheikh Abdou comme ni nga ko waxee képp ko bëgg seet gu wér gu leer nañi jokkaloog Serigne Cheikh Abdou mu Serigne Saliou numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi affiché mooy 78 168 70 85 wala 78 665 52 79 boo ko woowee jotoo ko bàyyil ko message vocal incha allah bu paree dina la tontu Serigne Cheikh dégg nga ki nga xamante ni moom mooy Amadou Sall di doom ci Macky Sall fan yi coow topp na ko chaque jour yaa ngi def ay révélation nee naa sax li nga fi wax yëpp nit ñi mënuñ koo génnewaat di ko teg ci taabal bi Amadou Sall yaa ngi koy dégg si coowal xaalis Serigne Cheikh waxoon na ko jamono yàgg tey del si waat na loolu Serigne Cheikh maanaam xam-xam bi ak gisin gi fan la man su may wax nee naa la li may wax ay rawaxaan ñoo ma koy informé man benn sëriñ jàngalu ma xam-xam fii man xam-xam dama daj ay coono yu metti soog di ko am nee naa leen géejug Gàmbi gii gis naa fa loo xamante nii sëriñ bu ko gis faatu mbaa nit ku si teg sa bët bii faatu wallaahi wa rabbul kaabati keroog ba may déparé Gàmbi di ñëw fii ba ma mbir mi di njëkk a feeñu Gàmbi la ma feeñoo boobu maa ngi ci wut xam-xam bu metti nee naa la ñenn ñi ñu ngi naan dinaa dee ñenn ñi ñu ngi naan dinaa dof laa ilaaha illallah man li ma yor nit joxuma ko dem naa ba fa bata la joolaa sooxoon si biir géej wallaahi wa rabbul kaabati ak kaamilub alxuraan bii ma téye man du ma fen dara loo wax dëgg la sëñ Cheikh xam-xam moo ma fa yóbbu woon dem naa ba il ba nga xam ne moo nekk ca Guinée Bissau ca il ba ku xamul xam-xam dëgg doo xam foofu il bu ñàng ba foofu noonu da nga fay gis nit koo xamante ni karawam day jóge fii ba egsi si ginnaawam kooku boo amul fit boo jàkkaaroo ak moom da ngay daw ñun dañoo gëstu xam-xam tër bi yow ko jàng ko ba ma leen di wax ne leen Macky Sall dafa def ay sacrifice yu bon ci réew mi ci kawam lay këppwaat du tey ba ma koy wax ne leen Macky Sall 2023 ba may génn naan leen Macky Sall sacrifice yi mu def yépp ci kawam lay këppwaat ak si njabootam du tey Amadou Sall mii yoon na ko épinglé te lii maa la ko wax te dana ko teg ay daan yu diis yu diis a diis Allahu akbar waaye nag bu jokkoo ak Serigne Cheikh Abdou mu Serigne Saliou man xam naa fa may yaare ak la may def ba mbir mi ne sedd guyu ndax fay coow yow ci ak ku yàlla bind gis nga sama ndomba gii ngay gis nii gis nga sama ndomba gii su yàlla dogalee ma def li may def ba jox la ko nga ne ko kirtim ci sa ndigg ba gaw juróom-ñaari gaw yi wallahi wa rabbul kaabati boo amoon ak yoon problème bu dul jeex ci nañ ko baal dong lay mujjee ci defu ko dong lay mujjee laa ilaha illallah lii ñu ngi ko awee dero kundum lii boo ko dooroon balu fital sax du dugg laa ilaha illallah kii boo koy rëbb nga tudd turam wallahi wa rabbul kaabati boo ko diree fital boo ñàkkee saas dëgg bal bi ci yow lay tourné soxla day tourné waat kon kii mooy ndomba gi nga xamante ni su yàlla dogalee moom ci jëmmi boppam mbaa nit koo xam ne da nga am ay coow ñu jokkoo man mën naa la liggéeyal fay coow boo xamante ni ak bu fekkente ni yaa ngi bitim ak bu fekkee yaa ngi fii bu soobee yàlla suñu borom ci jàmm dong lay mujjee Amadou Sall nag ci guddi yi ñu toll nii tànk càmmoñam mu ngi ci dansé tànk ndeyjoram mu ngi ci lu dëgër laa ilaha illallah waaw tànku càmmoñam mu ngi ci dansé tànk ndeyjoram mu ngi ci lu dëgër loolu laa lay wax maanaam dafa nekk ci dansé ak maanaam li nga xamante ni moom mooy ci lu dëgër ci guddi yi ñu toll nii waaye ku mën a ñaan moo ko mën a dimbali comme ku mën Serigne Cheikh Abdou Serigne Saliou nga xam ne dimbali jaam ñi rek moo ko tax a jóg ay mbokkam a ngi lay dégg moom ci boppam dana jot ci émission bi képp koo xamante ni waaw jokkoo naa ak ku ko jege fan yii nii moom Amadou Sall moom koo xamante ni moom ak Amadou Sall ay wólla la reñ mu doon ma liggéeyloo nopp ndax moom ci jëmmi boppam dafa nekkoon ci ay tolof-tolof ci jamono yi ñu passé ay 2 mois ci ginnaaw dëgg la ba nit ñi doon ko taf ci réseaux sociaux yi di ko wax lu nekk ba mu tàggoo woon ci ak soxnaam dëgg la ba ma defee li may def soxnaam moo jëlaat ay bagaasam delluwaat këram Allahu akbar nee na ma dinaa la daggal bee nga ñëw fekk si ma bitim réew fi def fi vacances 2 mois ci man duggal ma fi xalwa Allahu akbar man xam-xam dama cee fowut xam-xam foowuma ci xam-xam naa foo ci lu nekk ba mu des ci xam-xamu lasraar amal aajo nga yëkkati sa téléphone nga woo ma su yàlla dogalee nga yëkkati sa téléphone ba nga jokkoo ak Serigne Cheikh Abdou Serigne Saliou billahi lazi laa ilaha illa huwa ak bépp aajo boo mën di am su ma ko seetee ba wax la nga xamante ni moo ci war mooy aajo jooju moom saafaraw na aajo jooju saafaraw na Serigne Cheikh ci wàllum nopp laa bëgg ñu wax léegi jamono jëlee am na ku ma la booleel mu am lu mu doon def loo ci wàllum nopp waaye lan moo wax ci Serigne Cheikh Abdou yëpp ba ma gisee gis naa ba mu yegsee ci yow gis naa ko gis ko ci sa kër gi nopp yaa ci teg loxo yaa ci teg tànk Serigne Cheikh noppam jafe na wala jafewul
noob lu simple la loo xamante ni bu yàlla dogalee nga jàng ko ba mën ko. bul faale benn sëriñ ci àdduna bi. man gis naa ay sëriñ yu toog ci internet di wootoo dañoo mën a noob. te wallaahi wa rabbul kaabati ci sama kër gii lañ doon ñëw di jàng ci noob. moo tax yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan ci internet bi. xam leen sëriñ si ngeen di jox seen xaalis. Allahu akbar. damaa bëri ay taalibe yoo xamante ni ci internet bi la ñuy nekk naan ñoom ñoo fi dàq noob ñoo dàq def nangam fekk noob yi ma leen jox sax la ma leen jox dëgg-dëgg du noonu. man xam-xam dama koy kott. laa ilaaha illallah. ndax jamono day dox. loo joxe am na loo defal da ngay jàngal nit noob sax. mu dem naan maa ko jàngal mu dem feneen naan moom moo la jàngal. fekk yow yaa ko jàngal noob. moo tax secret noob dafa am boo xamante ni ci pigeon laa koy liggéeyee. pigeon. xëtim benn melo ci laa koy liggéeyee bu yàlla dogalee ma am ko. ba rendi pigeon bi ba jël la nga xam ne moom laay liggéey. ba liggéey ko ba noppi pigeon bi dañ koy rendi loolu sacrifice la boo xamante ni koo ko def do xisaab. laa ilaaha illallah. billaahi lasi bu ma jëlee xolu pigeon bi ba jël la may def ba takk ko ci kaw garab du fa yëngatu 24 heures te kama la boole topp la comme ni xëti di peeroo di xati bu jigéen ni mu toppee xati bu góor ñuy naaw di ànd di dem ak a ñëw. allahu akbar. lépp loo ko wax def ko da koy def. bu fekkente ni sa borom kër da ngaa bëgg juboo ak moom wooteel incha allahu taala al karim yi am na ci nob goo xamante ni buñ ko liggéeyee ci gàggu ginaar lañ koy liggéeyee yooyu ay xam-xam yu efficace yu gaaw la buñ ko liggéeyee ci fajar gi heure bi ginaar di sab balaa ginaar sabat ci fajar kama la boole dana topp ci yow di jëfru comme ni cuuju ginaar di toppee ndeyam. laa ilaaha illallah. beneen bi ci toftalu tey jii ki nga xam ne dafa dëgër bopp lool nga xamante ni dafa dem fu nekk noblu fa mënul fexe ba gis résultat. dëgg la kooku na jokkoo ak man am na aaya bu ñu wax alxaytu alayka mahabbatan minni kooku dama ci noob nit muy xisappe. laa ilaaha illallah. noob maa ngi ci ñeent fukki sekk rek benn yu teg yoo xamante ni benn bu ma ci laal du diire 24 heures mu jàpp. ki ma gën a soxla ci noob mooy ki nga xam ne dafa dem fu nekk gisu résultat. dafa bari sama téléphone bi ñi may woo naan ma def lu naa ci ba sonn damaa dem ci sëriñ sàngam damaa dem ci diw sàngam ba sonn gisuma résultat. ñooñu nañu bàyyi suñ mënut. sëriñ Cheikh Abdou sëriñ Saliou day joxe ay résultat sama téléphone bi ay audio la fees dell yoo xamante ni sant ak a gërëm la wallahi wa rabbul kahbati billahi lazi la ilaha illa huwa barki démb rek am na ci koo xamante ni dafa wax bay jooy neewoon na ma bitim réew la nekk bitim réew bi moodu yi dama leen yërëm ndeysaan moo tax ku ci am koo xam ne daf laa bëgg a trahir nekk Sénégal dëgg la mbaa nga am tubaab boo nekkal bitim réew mu nga bëgg ci moom mu jàppale la nga am ay kéen nga bëgg koo noob ba nga xam ne loo ko wax mu def ko jokkoo la ak man jokkoo ak sëriñ billahi lazi la ilaha illa huwa buñ jokkoo am na noob gu may noob goo xamante ni ñett lay doon benn bi dama koy sul fuy tooy benn ma daaj ko ci garab benn ma tag ko ci kaw garab muy yëngatu bi ma sul fuy tooy mooy neexal mooy dëgg tooyal neexal seen diggante dëgg la bi nga xam ne moom laa daaj ci garab gi mooy dëgëral seen diggante bi nga xamante ni moom laa takk ci kaw garab gi mooy tourner xel mi même pas 24 heures mu jox la bopp moom ci jëmmi boppam nopp gi fi ma koy liggéey ci tàng bi su ko fekkoon muy neloo dana jug toog Allahu akbar nga xam ne xam-xam dafa am gis nga dafa am lu ñuy wax tabiha mu nekk lu am solo ci doomu aadama nga xam ne dafa am doomu aadama yoo xamante ni tey jii seen nature ngelaw la. dëgg la boo leen bëggee jàpp xoolal loo xamante ni dafay yëngatu wala yu ni mel ci kaw garab yi wala loo xamante ni ci ngelaw li lay dox. am ci ñoo xam seen tabiha turaabi yu la. am ci ñoo xam seen tabiha naari yu la muy safara. ñeent yi kenn génn ko ci doomu aadama yi. waaw akbar ma ciy liggéey nag lu doy waar tey loolu booy liggéeyal nit il faut que nga xam ko. dëgg la tabiha bi. muy tabiha bi nga xam ne moom la ñuy wax naari yu ak turaabi ak hawaay ak maay yooyu dafa mat a xam loolu nag moom ngay xool nit ki ba xam biddiwam. xool nit ki ba xam bisam. xool nit ki ba xam ban biddiwam ban heure lay leer ci suur bi. nga mën koo noob jàpp ko. Allahu akbar même bu fekkente ni dafa tëju. nga bëgg koo tijji. boo ko jaaree foofu day tijji ko. même bu fekkente ni dafa am liggéey yu nekk ci yaramam mbaa ñu sànni ko kor. boo ko xoolee ci xam-xam xilmu nujoom ba nga xam yan xaatim nga ko war a daggal wala yan ay alxuraan nga ko war a daggal wala yan façon garab nga ko war a nga war a wut ci àll bi. boole ko ak saafara nga ko war a jox mu di ko jëfandikoo. nee naa la ki nga xam ne dafa am aajo kooku ku suñ borom nar a dimbali moo may jot ndax man jot ma téléphone yombul. walaay dëgg la téléphone jot ma garanti lu ma ko kenn. walaay dëgg la xam naa ko dara waaye ku yàlla nar a dimbali sa soxla jaral la. di nga fexe ba jokkoo ak man. walaay dëgg la moo xam da ngay bàyyi message ci WhatsApp bi moo xam da ngay insister. waaye nee naa leen jot ma téléphone moom yombul. xam naa ci dara ci man tamit na nga xam ne kii nga jëm caaxaanut fawut foluwut man li may liggéey ci lu wér laa koy teg. lu wér nga ko teg te it ci lu dëgg laa koy teg. jërëjëf Serigne Cheikh xam-xam dafa am ku ne xam-xam amul da ngaa jëflante wut ak Serigne Cheikh Abdou mu Serigne Saliou Serigne Cheikh Abdou Serigne Saliou ku jëflante ak moom xam ne jëflante ak borom xam-xam pire Serigne Cheikh bëgg naa ñu wax ci wàllum papier Modou yi sonn nañ jël seen xaalis di ko jox ay Serigne yoo xam ne dañ leen di nax comme ni nga ko waxee ñu leen di woo téléphone ñu leen di coupé wala ñu leen di dugal ay boîte vocale Serigne Cheikh yor ay ñaan yoo xam ne képp koo xam ne jëflante na ak yow boo déposé say kayit ñu jox la ko. man ci sama jëmmi bopp samay téléphone a ngi nii.
dama koo bañ ba téléphone yi sax maa koy téyel sama bopp ngir bëgg ku may jëflanteel ma mën a xam yow mi may jëflanteel yaay kan. walaay dëgg la mën a dox ci sa ay mbir suba ak ngoon guddeeg bëccëg. li tax ma naqaree gis ak li tax ma naqaree jëflanteel. mooy samay mbir dama koy teg ci lu dëggu ndax damaa dëggu. walaay dëgg la beneen bi ci toftalu mooy ki nga xam ne dafa am jafe-jafe kayit. gis nga sama tan mii. la ilaha sama tan mii. waa tan mi dafa ñàng. sama tan bi su ma ko sangee ndox mi ma ko sangee ndox mi ma sangee tan mi. billahi lazi la ilaha illa huwa ku am jafe-jafe kayit mbaa nga bëgg a tukki. soo ci sangoo tukki. ku am jafe-jafe kayit soo ci sangoo soo demee ñu jox la say kayit. ku tëju su ma si defee li ma siy def ba boole ko ak sunguf yi nga xam ne moom laa ko war a booleel yii. billahi lazi la ilaha illa huwa boo ko jëfandikoo foo de passeport boo tax foo tàllal sa passeport danañ la jox visa. Allahu akbar man de sëriñ Cheikh musuma gis nit ko dëgg ak tan yow tan mi ni nga ko defee mel ni ko yor sam picc moom a yéem man. tan mi dañ koo tàggatal liggéey ci loo xamante ni liñ ko sol fii ba téeméeri at duñu wax luy deñ. la ilaha illallah moom tan day gis. Allahu akbar tan gis nga fii nga xamante ni mooy mala bi gën a dinaa la ci indil tuuti ci ay leeral ci tan. nit ñi xam lan mooy tan. la ilaha illallah. tan mooy mala bi nga xamante ni mooy mala bi ëpp bopp wala bokk na ci mala yi ëpp bopp ci àdduna bi. tan dana dund junni at. la ilaha illallah moom tan moo gën a gudd fan nit fuuf. la ilaha illallah. bu góor bi mooy boof bu jigéen bi du boof. ndax bu fekkente ni bu jigéen bi dafa nen. bu nenee ba noppi day jël bu góor bi teg ko ci nen yi ba pare suqi ay laafam. diirub la muy boof. ci ñaari at yooyu muy boof ci la kii di màggale. laaf yi bu demee ba tojtal cuuji rek si la ay laafam di soog a màgg ba mu soog a mën a naaw. Allahu akbar nga xam ne diirub li muy boof yëpp bu jigéen bi mooy dem di wuti ji ay lekk di ko indil. ndax bu jigéen bi day bañ tan bu góor bi dem di ko fi bàyyi di wuti ji yeneen tan. la ilaha illallah. xam-xamu tan dama koo am. dëkk ak tan nekk ak tan. walaay war nga ko ci ay secret yu wér yoo xamante ni yéemoo ma ci tamit ak ko yàlla. firi nga ko ni ma la gisee tan mi firi nga ko. mooy li gën a maanu ci àdduna bi tey ji bu fekkoon aw bëy muy sukuraat du ko laal tànk bëy wi seddut. te pourtant am na doole jum ko fàddee lekk ko. foofu la wutee ak baaxoñ. la ilaha illallah. ndax moom day foofu la wutee ak ceeli ndax day këf. di dundee foofu la wutee ak baaxoñ ndax day këf di dundee. waaye gis nga moom tan day taxaw ba loolu sedd mu soog di koy laal. tey jii bu yàlla dogalee tan foo xamante ni dafa am médd. nga fekk ko fi jël béjjënu béy wut béyu tan nga soq ci béjjënu béy bi ñëw fekk leen fa nga xam ne fa la ñuy lekkee noonu nga jël béjjën bi téenal ko bàyyi leen bañ def si seen bërti yooyu ba mu am fa 7 jours nga ñëw jël ko am na luñ ciy liggéey képp koo xamante ni maanaam day jaay. te bëgg a am mbooloo bu ko takkee ci buntu place am mbooloo du fa jóg. Allahu akbar. la ilaha illallah la ilaha illa huwa. ci sëriñ Cheikh Abdou si dama leen di may benn secret. muy lan. barki démb dama gis vidéo bi circulé ci internet bi benn camion boo xamante ni dafa daw ba doublé beneen moroomu camion. wallaay këpp ko ci kaw tali bi këpp bu ñaaw. wallaay dëgg la. chauffeur si nañu wut gàllaaj. waaw. dafa am gàllaaj am na ay gàllaaj yoo xamante ni boo ko amee. maanaam dëmm daf lay daw junne daf lay daw. am na ci soog yooyu gis ay sacrifice la yu état bi di def ak yu yenn nit ñi di def. ak yu dëmm yi di def ak yenn nitu guddi yi. ak junne sayaatiin yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi di yàq. la ilaha illallah. képp koo xamante ne ab safoor nga demal ba ci ab sën nga jël sa permis nga daal ko fay teg yëkkatiwaat ko dee ko faral di def nga tojtal sa permis. Allahu akbar. loolu boo ko dee def ñaare da nga mucc ci yenn yu bëri. gis nga ko tey yii la ko ci fekk. état bi jàpp nañ ko policiers yi jàpp nañ ko def nañ ay seen liggéey. loolu lan moo ko jar ci àdduna. wallaay dëgg booy dawal ndànk. te nga wut kaaraange ci sa bopp. nga wut kaaraange 2025 bii nee naa leen du at mu yomb at mu naqari la. wallaay at mu naqari la. sëriñ Cheikh foofu laa bëgg ñu duggee léegi ma siif la foofu. da nga ko fee waxoon ne 2025 bi da nga cee gis asum safara. 2025 bi année bu tàng lay doon. année bii nee naa leen ku ci am sa mbokk am ci sa doom te bëgg ko nekk bu mu jël gaal gi. laa ilaaha ndox mi lay tëjee. laa ilaaha ndox mi ren ñi ciy faatu dana bëri lool. tey sëriñ Cheikh. ndox mi ren. ñi ciy faatu dana bëri lool. laa ilaaha année bii ñëwoon na fi ci jamonoy Abdoulaye Wade. ñëwoon fi ci jamonoy Senghor ñëwoon fi ci jamonoy Bassirou Diomaye Faye ñëw fi ci jamonoy Macky Sall. at mi la ñuy wax sanatu saxbaan at mu yéeme la at mu doy waar la. laa du ma ilaaha bëgg a leeral sax ndax dama laa bëgg a wax diggante Sa Thiès ak Sarko kii daan ak nan la koy daanee. jërëjëf sëriñ Cheikh Abdou mo sëriñ Saliou numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi képp koo xam ne yittewoo ko woo ko ci 78 168 70 85 wala 78 665 52 79 sëriñ Cheikh dama fee gis ay butéel ak ay pommades yu ama am solo yi nga xamante ne bii day faj néew kàttan wàllum ngóora sëriñ Cheikh butéel yi. maanaam bu fekkente ni ki nga xamante ni dafa tëju. butéel yi ci loolu lay dox. dëgg la.
bu fekkente ni da ngaa nekk ci bërëb bëgg a yëkkati ko biteel bu bulo bi ngay gis nii bu yàlla dogalee nga jëfandikoo ko nga sangoo ko say mbir day yëkkatiku di gën a jëm sa kaw sa kanam mooy wàllum bayre ak wàllum yëkkatiku boo xamante ni dañ kaa yéene mu torox dëgg la nay sangoo kii dana yërëm ña ko doon reyal ñëpp laa ilaha illallah ki nga xamante ni yàlla dafa dogal ne maanaam dafa bëgg am li nga xamante ni moom mooy kaaraange ci boppam nga xam ne ku ko liggéey faatu mbaa mu këppuwaat ci kawam su ñëwul jéggalu ko la ci gën a néew mooy dana feebar boo xam mën na kaa yóbbu ba ñaari at ba ñetti at laa ilaha mooy sunguf see nga xamante ni ñu ngi ko wutee ci juróom-ñaari dëkk yu bokkut wut ko juróom-ñaari ajjuma allahu akbar sunguf su ñuul si kooku ku ko sangoo sab noonu bu jàkkaaroo ak yow fiddu du toog benn place day tëf-tëfi laa ilaha illallah ki nga xamante ni yàlla dafa dogal ne dafa bëgg a am bayra góor ak bayra jigéen nga xam ne jigéen ju lamb la kooku na fexe mu am sunguf si nga xamante ni moom mooy sunguf su soon si nga xamante ni ñu ngi ko liggéey ci tobbu neew lañ ko liggéey ñu ngi koy jënd bisub alxames ñu ngi koy wutijee meew boole ko ak yéen koy booleel yëpp laa ilaha day am yu bëree sax yoo xam ne mënee su ma kaa leeral ci émission bi ñun xam-xam daf ñoo jaral dinaa la man nit ki aajoom lu ma mën di jaral ci àdduna danaa ko def ba aajoom faju laa ilaha illallah man nit du yëkkati dërëmam di ma ko jox may toog te aajoom fajuwul man nit saa yëkkatee alalam jox ma ko rek danaa fexe ba aajoom faju ci nu mu gën a gaawee moo xam ci kurus laa koy téye riyaada ko moo xam dama koy ñaanal ci ay sarax moo xam dama koy ñaanal ci xalwat ak ci lu mën di doon rek bu soobee yàlla suñu borom aajo dana saafara waaw jërëjëf sëriñ Cheikh Abdou mu sëriñ Saliou sëriñ Cheikh fi ma bëgg ñu jeexalee ko mooy Sa Thiès Zarko jamono ji gis nga seen face to face bi ñu face ñoom ñaar dem ba xeex am fa naka nga gisee combat bi donte ñëwagul des na mais wàllu mystique fu combat bi toll combat bi dama cee gis loo xamante ni lu yéeme la muy diggante Zarko ak ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès diggante Zarko ak Sa Thiès dana nekk combat boo xamante ni ku ci wattandikuut mën nga ci am njuumte lu la bett laa ilaha illallah waaye ci guddi yi ñu toll nii dinaa la wax kii daan wax la nan la koy daane ak ñaata waxtu ak ñaata minute la koy daan ndax combat bi du yàgg de du yàgg diggante Sa Thiès ak Zarko nee naa la combat bi bu fekkonte ni jamono jii may waxe yow nii tay waaw dama naan Zarko na wuti ji gàllaaj laa ilaha illallah Zarko na wuti gàllaaj ci boppam bu baax a baax ndax ci guddi yi ñu toll nii damaa gis ni ñu ko jege ñu ngi koy xeex moom Zarko laa ilaha illallah Zarko na jug ci boppam ci nu mu gën a gaawee laay wax nii allahu akbar ci sëriñ waaye ci guddi yi ñu toll nii nag Sa Thiès moom ci jëmmi boppam ay mbiram dafa taxawul benn place waaye moom ci jëmmi boppam na jug ci boppam mbaam fexe jokkoo ak man ay mbiram taxawul benn place laa ilaha illallah maanaam ndam li day dem ak a ñëw ci moom day dem ak a ñëw waaw Zarko tamit ndam li fi mu ne nii may waxe yow nii day ndam li fi mu ne nii nekkul ci Sa Thiès nekkul ci Zarko maanaam ndam li day baagante nii day dem ak a ñëw nii mais ay sarax mooy téye ndam laa ilaha illallah moo tax diggante Zarko ak Sa Thiès ku ci njëkk a jug mën ngaa gañee combat bi teyit ku ci dugg ci sama kër gii ba ma sang la laa ilaha illallah ba jox la ma lay jox billahi allazi laa ilaha illa huwa kenn mënul tere nga am ndam allahu akbar maanaam lambu ay tegtal la ak ay sarax teyit yëfi ceddo la lambu man li ma siy liggéey sax du ma ko liggéey bëccëg lépp guddi laa koy liggéey am na lu ma ciy liggéey ci nopp mbaam bu càmmoñ loo xamante ni su ma ko defee mbër ma ma ngay bëreel su ma la ko joxee ba def si la ma siy def gaw ma ne boo ko daanee dina gaaw a daanaat de laa ilaha illallah ci sëriñ Cheikh maanaam li may liggéey ci nopp mbaam waaw bu càmmoñ bi su ma ko liggéeyee ba jox ko mbër mi ma koy jox ne ko demal ba wax ko ni ma koy defee loolu boo koy suur sax sa ginnaaw nga koy suuree sa ginnaaw laa ilaha illallah maanaam sa ginnaaw waaw sa ginnaaw nga koy suuree da koy wan ginnaaw boo koy suul ko laa ilaha illallah te it boo koy suul doo ko xool ci sëriñ Cheikh Abdou Sëriñ Saliou waaye xanaa bu làmb ji jàllee nga dindiwaat ko boo ko dindiwaatee moom mën ngaa yërëm sa adversaire ba nga xam ne boo amaatee beneen combat mën na am ndam waaye bu dul loolu buñ ci defee lañ ciy def moom macha allah doy na waar waaye nag dafa am loo xamante ni dama la ko bëgg a wax muy lan muy ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi di yàqante nañ ko bàyyi soxarante bi bëri na ci réew mi te àdduna bi dafa gàtt ndax ci guddi yi ñu toll nii yenn saa nit ñëw ne ma diw laa bëgg nga rayal ma ko laa akbar yenn saa nit ñëw ne ma diw laa bëgg nga rayal ma ko bëgg ma mu def ci àdduna bi ñetti fan yëkkati ay millions teg ko ci suma kër gi ma ne ko bu fekkoon ay millions la kon boo ñëwee doo dugg ci kër gi laa ilaha illallah fii am na ci koo xam ne ñetti oto la fi indi keroog bi mu ñëw dafa indaale malitu xaalis bi mu ñëwee gaare oto mi yëg ci kaw toog bi mu toogee ne ma sëñ bi man kat lii moom fi indi woon soxla su jàmp nangam expliqué ma yëpp ba mu paree ba dugal ci dama bëgg nga rayal ma diw rek laa ko bàyyi laa ilaha illallah wallahi wa rabbul kahbati keroog ba muy génn fii naqar la fi génnee te kilifa góor mag la fii ci réew mi loolu dara jëru ko alalu àdduna day jeex waaw alalu àdduna day jeex te doomu aadama suñu borom da koo fonk kon képp koo xam da ngay def ak la ngay def lu xam ko
man nag lépp loo xamante ni farata la ak lépp loo xamante ni nit ki daf koo yitteel mu nekk loo xam ne aaju ñu war a faj la bu jokkoo ak man mbaa mu jarak mu ñëw bu fii ci suma kër gi bu soobee yàlla ñu faj aaju yooyu waaye dëgg la ci kàttanu yàlla ak mbaaxam waaye nag ki nga xamante ni dafa bëgg nekk milliardaire laa wax ñi bëgg a nekk milliardaire ki nga xam ne dafa bëgg a nekk millionnaire waaw ki nga xam ne dafa bëgg a tekki bëgg a am alal ci lu gaaw te lu ñëw ci loxom bi toog du dem na fexe mu am jaaro bi laa ilaha illallah mbirum jaaro moom billahi lazi laa ilaha illa huwa nopp ak jaaro ak seet ñii maa ko dàq Sénégal sëriñ bu mu neex ñëwal su ma seetee nga seet nga weddi sa bopp laa ilaha illallah nga xeeb sa bopp sax laa la wax jaaro bi ñu ngi koy liggéey ci làmmiñu kàkkatar ci làmmiñam bi lañ koy liggéeyee bu ñu koy liggéey dañ koy teg ci bee 10 000 francs ba mu jël couleur bee 10 000 bi ñu def la ñuy def ci sunguf si allahu akbar liggéey ko boole ko ak làmmiñu kàkkatar bi billaahi lazi laa ilaha illa huwa boo ko takkee ci sa loxo bi da nga yaakaar ne ay junne ñoo yëkkati xaalis di la ko jox góor jigéen mag ndaw dinañ yëkkati alal di ko teg ci sa loxo bi ba nga tiit ci sa bopp laa ilaha illallah tey li nga xamante ni moom mooy bay rek kenn du la ko ëppale ci àdduna jaara bi nag ku yàlla nar a dimbali mooy tax nga am ko am na ñoo xam mën nañu woote at te duñ ko am mën nañu woote heure bu nekk te duñ ko am am ñoo xam mën nañu fi ñëw heure bu nekk te duñ ko am jaare bi ku ndeyam liggéey moo koy am jaare bi ku nar a am ay millions moo koy am jaare bi ku ay projet nar a réussir moo koy am jaare bi lépp a ngi ci biir li ci am lépp bu ñu ko doon wax kon émission bi fi lay yem waaye ki nga xam ne bëgg na réussir ci ay mbiram bëgg ku koy xeex lam koy jéemal mu këppaat sa kawam bëgg dëgër ci ay mbiram ba nga xamante ni kenn du ko mën a sànni kortu kenn du ko mën a yàqal lu xas ba dugg ci ay loxo bi ci ay millions toog mu jariñoo ko loolu juraat leneen na fexe mu am lii kàkkatar mooy mala bu gën a doy waar ci mooy mala bu gën a yéeme ci mala yi dafa yéeme fu mu taxaw nuroo ak la mu taxaw laa ilaha illallah tey jii ni nga koy gisee noonu mooy ki gën a yeex dox ci mala yi tey jii mën nañ jox ba romb la nii te doo yëg ne kàkkatar ndax tànk bi dafa nooy beneen bi ci tottalu mooy lu muy yoot ci làmmiñam woowu la koy yootee te it balaa muy sànni làmmiñam bi di ko lonk dana ko jat ba xam ne bu ko sànnee làmmiñ bi dana ko jàpp mu soog di ko sànni làmmiñ laa ilaha illallah loolu seen xam-xam la ñoom kàkkatar dañoo am xam-xam mala boo gis muy dox ba ci weñ sax am na xam-xam yu yàlla def ci moom dëgg la ñun nag yooyu yëpp dañ koo xam ba ci melentaan yi ngay gis nii man dama ci liggéey tul goo xam ne boo ko takkee paaka du la dugg jaasi du la dugg moom melentaan yi ngay gis loo gis ci kaw suuf am na lu muy jëriñ ci Serigne Cheikh mu Serigne Saliou mais baatin bi boo jaaru ci Serigne Cheikh Abdou mu Serigne Saliou nga xam ne dafa dem Mali gëstu ji xam-xam ba sonn dem Gambie gëstu ji fa dem Guinée Conakry dem Sierra Leone dem dëkk yu bëri ba ci dëkku naar yi Mauritanie fu nekk dugg naa fa di gëstu xam-xam xam-xam daf maa jaral len li ma doon ko len li ma jàng ko waaye jaaro bi ku yàlla dogal nga dugg ci Serigne Cheikh Abdou mu Serigne Saliou doo demaat fenn di wut jaaro mu ngi noonu képp koo xam ne bëgg nga si jaaro bi jokkoo ak Serigne Cheikh Abdou mu Serigne Saliou comme ni mu ko waxee jaaro bi yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg xaalis jooni mu ñëw bëgg seeni projet réussir jokkoo ak Serigne Cheikh Abdou mu Serigne Saliou numéro téléphone yaa ngi noonu ci écran yi affiché boo ko woowee di nga ko jot mooy 78 168 70 85 wala 78 665 52 79 comme ni ma koy waxee boo ko woowee jotoo ko insistel wala nga bàyyil ko message vocal ndax ku ñëpp soxla jot ci moom dafay jafe Serigne Cheikh waxtaan yi neex na ñu bàyyi la nga tàggoo rek waaw dañuy wax a'uuzu billahi inna waliyallahu wa ma tawfiqi illa billah ñu ngi sant yàlla di julli ci yonente bi sangu-sang yi di ñaanal waa Sénégal ñëpp jàmm amiin yaa di ñaan suñu borom mu dolli ci réew mi nga xam mooy réewum Sénégal jàmm amiin yaa rabbal allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa sallim al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa amiin yaa rabbal alamin nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim amiin yaa rabbal alamin allahu kun fayakun jërëjëf mbokk yi wéy leen di abonné di aimer di partager ñu del si waat ak yéen beneen yoon ci beneen borom xam-xam jërë ngeen jëf طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع